yow dama la soxla kaay kaay déedéet soxlawu ma la kii laa soxla tey waaw man xam nga lu may wax an yow sa indien bi kañ nga koy wat sa jubbu bi waaw tendance la yow lan mooy tendance yow indien nga an ka xaal pulaar ka dim jubbu bi jéem ko wat ada waaye ne bandi quoi yaa boy maa la fay bàyyil suñuy wax ak sa mbokk ngay sot waaye nag loolu lu baax la merew ma la dama ne yow mu bëggoon ñu waxtaan ndax dafa am luy waaj a xew te yëgoo ko sa yaay ak sa yaay jongo ma 3 millions yi fi dugg pour cuuj mi ngi yëngal kër gi. ban 3 millions. cuuj foog nga ne 8 millions la. déedéet man xaw ma tuma sax ñaata. yaa may dégg. millions la wax de. dama ne li ñu bëgg a def mooy sa seex lañ bëgg a jaay ne dañ koy may cuuj yow nag ma lay laaj loolu di nga ko nangu am doo ko nangu waaye nag li ñu bëgg a def laa la bëgg a wax li ñu bëgg a def moom laa la bëgg a wax dañoo bëgg a jël sa seex may ko cuuj te yow Amina defe naa ne doo nangu loolu Amina yow balaa ñu koy maye di nga ci àndam doo ko ci ànd est-ce que ànd nga ci loolu sax laay wax est-ce que ànd nga ci loolu àndoo ci. super man daal xamal la man ci la laa ànd Amina ku mu bëgg nañ ko may ko loolu daal laa wax. ca nga nekkee golo ca nga dofee ca nga ñàkkee fayda dëgg yow xanaa xamoo sa seex tey buñ ko jamoon paaka bu paq moom deret du génn ci yaramam yow fépp fu am turu ci sa yaram day génnee deret ndax yéen a bokk fi ngeen jóge benn ngeen kon lépp la nga xam ne day ñëw ci moom yow da nga ko war di protéger di xam di ko protéger te nag naa la wax de moom Ibrahima ñaa lañ ko may mooy kii bay toole suñu toolee Fuuta te Ibrahima ñaa moom maag sa yaay lekk nañ bëyam sa yaay wax naa ko pour mu bañ ko fàtte ndax ñun tukulóor ñu neen min jam fataam xamuñu wor bis bu ñu woree kooku yow dañ lay wor ci maari Amadou sa yaay moo la fa takkaloon morso maari Amadou moom mooy sa jabar yoonu yàlla. waaye man daal père xam nga si lan laa ànd Amina ku mu bëgg nañ ko may koo man daal loolu laa wax. ca nga nekkee golo mel ni du sa seex mel ni bokku leen fu ngeen jógee nga naan ko mu bëgg ko lu muy bëgg yow nga war a bàyyi xel li ma la wax nga war cee bàyyi xel. père wóor ma man ay maari Amadou ay yow man xaw ma maari Amadou te man bëgguma maari Amadou. bëggoo maari Amadou. bëgguma maari Amadou de. waaw kon nag damay wax ak yow ngay ñeme wax ma wax say nopp sa yaay biñ ma koy may tool ya laa ne sama papa ak sama yaay woo ma ne ma may nañ la sa cousine du nekk Ndakaaru aw ma dara lu dul seetoo seet wangooy wangaade ari jombaajo ñu toog sëggoo muuroo di lekk laa sa yaay bu mu ne muréet laa kii ba kanam gi wow koŋŋ ni karbet sa yaay ñaaw ba fa ñaaw yow wow koŋŋ jax takk sii ka maram ñaare sa yaay yow kooku yow sama yaay ngay waxal sa yaay laay wax waaye teewul bëgg naa ko waaye nag ca laa jug takk sama ndigg di jaay ay petit cola di jaay tàngal guro lu ne ma jaay di wër di dajale di ko yafal di dajale di ko yafal ba am R+3 sa yaay tey ku ko gis bëgg mel ni moom te moom bëggul mel ni kenn lan moo ma dimbali ba ma am loolu su may ndigali waajur laa demee woon ndax ñoo ma ko may ma téye ko kon yow booy wax waxi mbëggeel da ngaa xamul lu xew ndax nag ñoom bu demee ba 6 millions dugg fi ñu bëgg jaay seen ngor. père yow ban 6 millions xanaa du 3 millions. baax na
ba tey man sama xol a tàng moo tax chiffres yi doo ma mën a dégg. père yow sax xaalis bi ñaata la. yooyu yëpp sa yoon newu ci. li am solo mooy cuuj millionnaire la même bu dee am na 1 million te dama lay wax benn mbir de lu leer laa lay wax cuuj bis bu takkee gis nga nit bu amul ak nit bu am du ñu benn bu amee ba takk sa rakk commencé ko maltraiter di ko dóor ay kurpe ñu bët te su boobaa yow mii la yaay naaj te yow cuuj pour nga am ci moom xaalis yomb na cuuj karo yi say koro bàyyi la yaa ko moom fii ñaata la fi fekk cuujoo gëj a gise douche bii nga xam ne néeg la ko def sa néeg bi muy tëdd waañ bi nga xam ne fa la dëkk nañ waxante dëgg dama bëgg nga bàyyi xel bu baax li ma lay wax bu dee nag sa yaay li ma wax moom la wax sa yaay jigéen gënu ko ci réew mi Sénégal sa yaay waliwu la waaye bu gisee xaalis woyu la waaw woyu nga wax de. woyiwu loolu laa wax woyiwu dugal dem nga bàyyi xel li may wax. baax na man maa ngi dem ñëwaat. àndal ak yàlla demal ak baax fekk fa Syrie. yónneel ma foofu 50 000 baax waaw. Jibi kaay ci loo nekk yaa ngi ci jàmm. tam waaw foo jëm ci naaju tàng wi. non xorom laay àndal place su ma ko fay. place ma ko fay nga jëm. an sa papa. mi ngi gàlle. sa papa Ablaye kañ jaara fa suba. non teyoo tey gisaguma ko de. gisagoo ko. waaye dëgg la. waaw man tante yow justement man mën naa laaj. waaw. yéen la moo tax ngeen bëgg xaalis. waaw. ma jàmm. yéen daal ay billet xobet foo leen ko gis seen yaram bi di daw. waa Jibi yéen yëpp lan la ne de. yéen la moo leen dal. ci lan noonu nag. sama papa li ma wax gi dama metti. lu la wax. yéen ngeen bàyyi ba cuub am combat ngeen sentir ni xale bi temps daa xew millionnaire la doon cuuj plus ngeen bëgg kaa buux Amina loolu xanaa tey ngeen ko nangu. Seydou nga ñuy sosal de may yow Jibi sa papa nga ñuy sosal de lii lu mu doon bu dul dara sax nag cuuj am na droit takk Amina ndax jabar yoon yàllaam la bu ko takkee jabaram la yoon yàllaam bu ko takkul jabaram la te nag loolu sax nag Jibi sama yoon da cee nekkul sa yaay ngi taxaw te mooy sa kër papa waxal ak moom loolu. man sañ na maa tudd na ma tudd ma rek nga seet tudd ma man. xam nga tante lii laay waxati yaa ngi fi indi beneen problème. du problème de. si yaa ngi def beneen problème parce que yow xam nga ni maag sama yaay jamono ji neexawul parce que moom nee na man naa koy tituwaaye te mënuma lool bañ na ba nee na ma juratuma kay nekkatuma doom jël na étudiant def ko doomam nañ ko bàyyi ak étudiant. maa ko wax étudiant laa jur. waaw may ma sama jàmm nag étudiant moomu bu mu la jaral lenn bu mu la jaral mi sutu xol bu mu la jaral ngay bokk xal ci sa xol bii ndax étudiant du fi lenn juruñu ko du sunu doom yow étudiant li mu fa sosal barki démb boo njaay daa war a gula sulli ko moo tax kenn sulleeku ko du sunu doom tey du sunu doom ëllëg cuujaay sunu doom moom la nu jur te nag dama laa bëgg a xamal lenn cuuj Amina jabaru yoon yàllaam la su ko takkee war na koo takk su ko takkul war na koo takk yow mii nag damaa bëgg nga changer sippi ndax nday amul remplaçant te sa nday jaa ngi nag te doom ndayam da caa foor bu koy nàmpal da koy xool Jibi bu dee dangaa am xarit bu lay détourné bàyyi ko mais loo woon nii de. tante yéen tamit xaalis ni mu leen di détourné dafa ñaaw. waaw léegi de man wa waay ndaw sama Jibi mii nag def nañu ko tey bi jongo ma mën naa laa laaj leen man est-ce que jongo ma Jibi man maa ko jur est-ce que Jibi remplacé wuñ ko ci hôpital yaa ko jur de waaye doom kenn du ko ne bàyyi naa la wala lii ndax fit yi Jibi am musu koo am may dëgg neexut may Jibi bu demee ba am fit bii tey yow yaa ko yóbbee yaa ngi dégg ndax doom kenn du ko tong Jibi ba nga koy tong ci kër gii 2 semaines 1 semaine laa la ne may bul tongati xale bi xale boo ko tongee day am fit Jibi bët bi ñu xool tey musuñoo xool da daan sëgg tey nag dañu ñu jàkk siggi la def wax ak ñun yaa ko may nag léegi nag xam nga lu ciy pexe nan dem ba kër ga bu ñu demee lijjanti li ci def. waaye nag xam nga lan laa bëgg gis nga Seydou buñ ko sax tudd bu ñu eggee kër ga buñ ko sax faale. ndax Seydou man xam naa ne nag noonu la ci man nag jonga ma barki démb damaa woo Amina di wax ak moom pour mu ñibbi si xam nga lan la ma Amina wax sama papa nee na naa toog Fuuta te man sama ndigalu papa laay déglu. mooy dëgg Amina de ba mu ma nee fii tante jonga ma ne ko mu ni ma Fuuta neex na soo mi bari na njur ni baa ngi fiy toj ci laa xamee ne du ñibbisi ndax Fuuta daa neex nag dëgg neexul waaye ñun ñooy am suñu fulla ba orelu bu ñu oreloo dem ni ko kaay soow meeg njur ni beeg lépp nga fi ba ñebbe jeeg dugub bi acca dikk jox ko cuuc Babacar dem naa
Ok, merci jërëjëf. Ok, merci beaucoup. Chérie, Là, ça va, maaleykum salam. Ouais, ça va bien. Ça va. Ça va bien. Ça va. Alhamdulillah. Tu as bien dormi? Très bien. Grave bien dormi. Moi, chez moi, il y avait Dalloun et Jalloun. Tu te reposes bien. Oh non, c'était trop bien. J'ai grave aimé. Ton mari est réveillé? Non, je suis célibataire. Sali? Célibataire. Mais toi, tu m'as dit que tu es marié, c'est pour cela que je te loue. Non, je suis célibataire. D'ailleurs, moi, je cherche un mari. Mari, Un mari comme toi, sexy, beau gosse, noir, sénégalais. J'adore ça. Ah bon? Oui, chérie. Mais je te demande une chose. Quand ma femme vient, quand je te présente ma femme, dis-le que tu es marié. Ton mari, il est... Tu es marié? Moi, je suis marié. Je vais être la deuxième. Hein? Je serai la deuxième. Deuxième pour moi.